ngeen nekk ay tuut tànk te jamono lëndëm lool dëgg réer mër kenn bu nekk di wax tudde ko yàlla te lalal ca biir di intérêt adduna te yàlla nag kenn mënu ko nax kenn mënu ko sàcc te kenn mënu ko toppale lépp lu sellul nekk wacc illaahi xaalisatan bu lay jëf yàlla amu ca soxla su dee wax itam nag yàlla amu ca soxla kon doomu aadama dafa war a xam lan moo ko indi ci àdduna ak lu ko fi bari kon dégg naa Yeesu dindi ko léegi dama koy faral di wax doomu aadama war na dugg ci néegam tëju ci biir laaj boppam kii moo di kan fii moo di fan lii moo di lan teral di sën dama ko woyoon kii moo di kan yow maanaam yow nit yow yaay kan fii nga ñëw ci àdduna itam mooy fan li la fi yàlla wàccee mooy lan nga sakkoo xam loola te soo ko xamee ba noppi nag nga taxaw ci jëfal ko ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun yàlla nee na bindu ma nit ak jinne loolu ñu jaamu ma soxla ma ci nit mu wërsëgal ma wala mu leyal ma man yàlla waaye li ma soxla ci nit mu jaamu ma kennal ma kon jaamu yàlla bu ñu yaakaar ci ni dangay bàyyi ba tisbaar jot wala timis wala tàkkusaan nga raxas say loxo raxas say tànk sëlmu muur wala nga dem ci jàkk ji jublu penku sëgg siggi génn ñibbi yàlla bindal la ca tuyaaba ni la ëllëg ba dugal la àjjana qaala Allahu taala fi Qur'aanil kariim laysa al-birra an tuwallu wujuuhakum qabla al-mashriqi wal maghrib